salaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Dina 4 TV ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar ñu dellu si ak yéen ci ñi bëgg a xam seen tabian wala seen étoile wala seen sarax mu nekk loo xam ne am na njariñ ci dunduk doomi aadama gi. mel na ni ñu bari yittewoo nañ ko. mu mel ni léeg-léeg am ñoo xam ne dañuy wax ci wàllu doxalinu sëriñ ci réew mi. lan moo ci suñu gis-gis xam naa laaj yooyu du ma ne damay wax ne du neex a tontu, waaye it du jafe tontu. xëy na du ñàkk sax ñu andil ko vidéo spéciale. waaye wàllu ñaan wàllu sëriñ objectif la rek, ku nekk ak hëdëf bi nga amee bi nga ciy dugg, objectif bi nga amee bi nga ciy dugg. dafa am koo xam ne daf koy def xëy na te yàlla rek tax, am na koo xam ne daf koy def parce que bëgg na ci am kër gu rafet, bëgg na ci am oto bu rafet, bëgg na ci nàngam, bëgg na ci nàngam. am na koo xam ne nag xëy na moom jàpp na ne lii jaamu yàlla la, comme médecin bi ni muy fajee, jàngalekat bi ni muy jàngale, noonu la gis. te cosaanam wàllu ñaan daf ci bokkoon. mag ñi lu bari suñu ko daan def dañ ko doon boole ak yore daara, daan jàngale alxuraan ba pare en même temps ñuy yëngut ci wàllu asraar. waaye xëy na ni mu mel ci suñu réew léegi xaw na doy waar, kenn du ci xas kenn du ci balaame kenn, waaye daal yéeme na. loolu nag li ko waral mooy ñàkk a jàngu nit ñi moo tax. boo xoolee souvent damay soññ lu bari nit ñi ne nañuy góorgóorlu ci xam li ñu war a xam. loolu mooy tax fu ñuy teg seen tànk ñu daal di koy xam bu baax a baax. parce que asraar soo ko xamee danga gis ne métier bu noble la, doo sonn, di nga def li ngay def, nit ki dina bég ci yow, yow it di nga bég, yàlla dina bég ci yow. parce que nit ki nekk ci njàqare nga defal ko rek méjom, mooy li ñuy def xam sa tabian wala sa sarax, wax ko mu saraxee li mu war a saraxee, situation tàmbalee décanté wu. loolu rek tawfeex la ju rëy. mu nekk jaamu yàlla goo xam ne dafa am solo lool ba jéggi dayo. waaye ñenn ci nit ñi tamit suñu ñëwee ci yow sax nga doon sëriñ di leen ñaanal, xëy na su fekkee da nga leen a jox seen gëdd sax, ñoom dañuy jàpp ne yow xamuloo, dañuy bëgg ñoom ku leen di ñàkkal fayda. loolu nit ñi ñoom ñoo mel noonu. kon yooyu moo tax bàyyi xel la. léegi nag miracle yi ñuy wane ci internet ak yooyu dafa am yoo xam ne problème mu personnalité la. ça dépend ci nit ki personnalité bi mu amee, ça dépend ci nit ki tamit deret bi daw ci moom, yu baree bari. ça dépend ci nit ki pas-pas bi mu am ci digganteem ak boromam. parce que miracle ku nekk mën nga ko def. damay wax ne képp kuy dund ci asraar rek am nga ay miracle yoo xam, mais miracle muy karaamatul ayni jotewut ak dara asraar. parce que asraar dafay am lu koy composé, comme ni ma ko waxee léegi. faw rek nga dañ réer ci alxuraanul karim. parce que buñ la nee nit bi dafa am problème, ci misaal ak société bi muy liggéey, mu bëgg a tàggat ñooñu, bu fekkee asraar lay dund, faaw lu mel ni fa bu xital la di kafara 1528 mu am ci xam-xam, mën a jël loolu génneel ko rawxaan su fekkee daf ko soxla, wala génneel ko xuddaam su fekkee daf ko soxla. loolu su dañu réer ci alxuraan du ko mën. moo tax faaw mu xam dara ci alxuraan. aussi faaw mu xam wàllum chiffre, mën a déchiffrer chiffre yi. loolu nag faaw mu xam baat yi nuñ koy bindee. mais léeg-léeg sax damay dal ci scène bi ñoo xam ne dañuy yëngu ci wàllu ñaan, mais xëy na ñooñu bëgg nañ, mais seenu mën des na. dañuy faral di bind ay tur yoo xam ne sax ni ñu koy bindee
par rapport ak cosaanul tur ba dëgg. loolu moo tax souvent wuute yi day am, da ngay gis kii boo def loolu listixaar kii wax la lii, kii wax la lii, kii wax la lii, kii wax la lii. c'est parce que ñoom ñëpp ni ñuy binde bokkut. loolu nag faw am na ko juum, mën na nekk sax man mii mën maa juum, mais faw rek am na ko juum. moo tax xam-xam la bu noble boo xam ne nit ñi dañ ci war a góorgóorlu xam ko. souvent damay wax ne famille bu nekk kenn war na ci jàng asraar ngir rek di ci guider ñooñu, parce que l'Afrique a ses réalités yoo xam ne ñun ñëpp xam nañ ko, rawatina sax Sénégal gi nga xam ne fi lañu nekk. ngay am poste bu baax, ay nit di mën-mënee ba jëlee la fa, te boo yëngu ci sëriñ liggéey yi ñu lay proposer pour nga def ko ci diggante ay nit, da ngay xam ne nit ñi alal daf leen a jaral lu nekk. jaral na leen yàq sayu ay nit, jaral na leen aussi fexe nit ba jàngam yàqu. xam naa ay nit ñu bare bari li yàq seen jàng nekkul lu naturel ay jamono laata may dugg ci wàllu asraar, nga xam ne après bi ñu defarawaatee seen yaram la ñu tàmbali di amaat conscience tranquille, di continuer waat di reprendre seen avenir, téye ko seen bopp ci seen loxo. kon moo tax wàllu ñaan lu am solo la, nit ki intéressé wu ci, mais ci kan la war a jublu pour intéressé wu ci loolu lu am solo la. moo tax yii di feeñ ci internet yépp xëy na ñooñu ñàkk ñoo xam dara, xëy na ñooñu it mën na am ragal nañ yàlla, waaye daal miracle moom jotewut dara ak xam-xam. loolu moom nañ ko xam, parce que maa ngi koy wax kenn ku ma doon wax ma ne ko yu baree bari gone yi dañ ko daan fowe. Ndeysaan maa ngi fàttaliku ay jamono biñ nekkee daar yi am na benn mag danaan dem ci benn marché bu nekk Jurbel, nit ñi di ko wër muy dagg buum di ko takkale, naan buum bi ku ko takk mën nga sëy ak jigéen te du ëmb. ma ne ko ndeysaan xam na tax na góor ñu baree bari maanaam ëmbal jigéen te tayuñu ko, parce que jàppoon nañ ne suñu takkee loolu duñu ëm, parce que day dagg buum bi nga koy xool mu takkalewaat ko. fekk loolu du dara, dafa nekk ay choses yu banal yoo xam ne soo ko xamee da ngay xam ne lii boo fekkee nit mu koy def sax da nga war a jël yaru Dakar caw ko caw yu metti, parce que loola muy def du dara. moo tax yooyu moom nit waru ci sukkandiku pour gëm kenn. asraar li nga war a sukkandiku pour gëm nit ki mooy mu démontrer xam-xam bu leer nga di ko gis. waaye bu demee bu sëriñ daanaka du wax dara ci wàllu xam-xam, actualité rek lay topp wax ci, après actualité boobu muy wax nga bëgg ko ci gëm, loolu day xaw a metti. moo tax li tax ne mooy nga gis nit buy démontrer wàllu xam-xam, jël xaatim expliquer ko mu leer, nga xam ne xaatim bi lii la, mu jël turu yàlla bi expliquer ko valeur numérique bi lii la, nga xam ko mu leer, mu jël talsam nga xam niñ koy daggee mu leer, mu indi aussi wàllu étoile nga xam ko mu leer. bu ko defee di nga mën ne kii de moom mën naa ko gëm ci xam-xam bi. mu des nag lam lay ñaanal mu nangu wala mu ñàkk nangu, loola moom yàlla suñ borom moo ko moom, parce que moom mi def dafay ñaan rek. yàlla mën na ko may, mën na ko ñàkk may. donc mbir la moo xam ne ñëpp war nañ ci teyaat, parce que day dem ba ñi ciy dugg ci wàllu sëriñ day gën di yokk tout le temps, day gën di yokku teyit ñu ci bari su ma ko mënee waxee noonu, ku ci wax benn ay alxuraan rek sëñ bi daanaka sa yaram dafay daw. te ñu ngi dawal oto yu rafet, yàlla leen ko wërsëgale xëy na, ñu ngi ci kër yu rafet, yàlla leen ko wërsëgale xëy na, waaye daal askan bi war nañ gën a teeyaat bu baax a baax, gën a xamaat fi ñuy teg seen tànk, parce que xam-xam nekkul ci âge, xam-xam nekkul ci ay miracle. loolu dama koy wax lu bare bare, waaye xam-xam nit ki daf koy wax nga dégg ko, mu jëf ko nag nga gis ko, bu ko defee di nga xam ne lii xam-xam la tudd. kon yooyu yu mat a bàyyi xel la. yal na yàlla def jàmm ak salaam. loolu xëy na dinañ ci ñëw vidéo spéciale laaj la rek boo xam ne dañ ma ko laajoon, moo tax
ma ne woon naa ko def introduction bi tey waaye ala kulli halin Modou Mbaye la ñuy jël ak Mor Diop ak Abdou Fatah Dieng ñett ñoon rek la ñuy jël balaa mbir mi di gën a gudd bu ko defee kon bu ñu njëkkee jël Modou Mbaye moom tabian bi mu amee moom Modou dafa nekk naari yu maanaam safara la étoile bi di sams maanaam soleil boo defee étoile boobu nag dafay xamee ne moom Modou étoile bi dimanche la moome wala laata ma egg si lool sax ma wax ko ne sarax yi moom mbiskit la wala mburu wala ceebu jën wala ceebu yàpp wala ceebu keccax yooyu yëpp ci ay saraxam la bokk mu bàyyi ko xel incha allah ba ci dem ci restaurant sax jënd moo xam mburu ak omelette la wala hamburger wala sawarma yenn xeet yooyu yëpp mu saraxe ko baax na ci moom lool boo defee étoile am dimanche lay ay moo tax dimanche 7h lay génn donc bu demee dafay dellu si 14h altine dafay génn 11h bu demee mu ngi dellu si 18h talaata dafay génn 8h donc bu demee dafay dellu si incha allah 3h àllarba dafay ñëw midi donc bu demee dafay dellu si incha allahu taala wala midi lay génn benn yoon boobu lay génn dong alxames nag moom incha allahu taala ndem soob na yàlla dafay génn 9h donc bu demee dafay dellu si 16h vendredi dafay génn étoile am boobu 1h benn yoon boobu lay génn samedi 10h lay génn bu demee dafay dellu si waat 17h loolu lu mot a bàyyi xel la incha allah boo defee moom Modou su fekkee mën na góorgóorlu ci bind ida jaa nasrullahi wal fath bu fekkee mën na ko bind 313 mu di ko jëfandikoo loolu baax na ci moom loolu incha allah fa tabarakallah mu bàyyi ko xel boo jógee ci Modou moomu nga ñëw ci Mor Diop Mor tabian bi ndox la maanaam maa iyu étoile bi di mustari yi xëy na mooy Jupiter en français bu ko defee kon mu xam ne sarax yi dafa nekk xorom wala guro gi moo xam dafa weex wala dafa xonq wala suukar aussi bokk na ci saraxam wala soow bokk na ci saraxam loolu lépp bokk na ci ay saraxam su fekkee mën na ci góorgóorlu wala diwlin bi jigéen ñi di togge bokk na ci ay saraxam mu bàyyi ko xel incha allah bu ko defee étoile am boobu di mustari te mooy Jupiter ni ma ko waxee dimanche midi lay génn benn yoon boobu lay génn altine mu ngi génn incha allahu taala dem soom ne yàlla 9h donc bu demee dafay dellu si 16h te mooy 4h talaata dafay génn 1h benn yoon boobu lay génn incha allah àllarba dafay génn 10h bu demee mu ngi dellu si 17h alxames 7h lay génn donc bu demee dafay dellu si incha allahu taala ndem soob na yàlla alxames dafay dellu si 14h maam bu génnee 7h dafay dellu si 14h vendredi dafay génn 11h donc bu demee mu ngi dellu si 18h samedi dafay génn incha allah ndem soob na yàlla suñu borom 8h bu demee dafay dellu si 15h mu bàyyi ko xel donc bu ko defee mën na góorgóorlu rek su fekkente ne mën na ko mu daal di bind fatihatul kitab téeméeri yoon ak fukk ak ñett téeméeri yoon ak fukk ak ñett téeméeri yoon ak fukk ak ñett mu di ko jëfandikoo juróom-ñeenti fan loolu baax na ci moom loolu incha allah ki ñi daanele mooy Abdou Fatah Dieng donc bu ko defee Abdou Fatah moom tabian bi dafa nekk turabi étoile bi di zuhratu moom Abdou Fatah nag nit ñi mën nañu am ci moom cofeel ñu baree bari dañuy am ci moom cofeel ndax étoile bi ko yàlla boole moo tax bu ko defee mu xam ne kon ay saraxam moom Abdou Fatah bokk na ci ndem soob na yàlla suñu borom ceeb wala dugub wala mboq wala gerte wala ñebbe yooyu yëpp bokk na ci ay saraxam moom Abdou Fatah bu ko defee dimanche étoile am 8h lay génn donc bu demee dafay dellu si 3h
altine nag moom dafay génn midi benn yoon boobu lay génn talaata dafay génn incha allah ndem soob na yàlla 9h bu demee dafay dellu si 16h te mooy 4h àllarba nag moom dafay génn incha allah ndem soob na yàlla suñu borom àllarba étoile am dafay génn 1h benn yoon boobu lay génn alxames étoile am boobu ndem soob na yàlla borom bi subhaanahu wa taala dafay génn 11h donc bu demee dafay dellu si 17h aljuma nag moom étoile am boobu ndem soob na yàlla dafay génn 7h bu demee mu ngi dellu si 14h samedi nag moom étoile am boobu dafay génn 11h bu demee mu ngi dellu si incha allahu taala 18h kon fa tabarakallah mu bàyyi ko xel moom Abdou Fatah bu ko defee rek moom mu góorgóorlu ci yaasin boo xam ne dañ cee dugal wala xad hammat bihi wa hamma biha foofu rek lay yem ak wa alxaytu alayka mahabbatan minni maanaam bu bindee yaasin wal quraanil hakim am na téere yoo xam ne sax dañuy def yaasin kese def aaya waaye daal ala kulli alin yaasin aaya bu mu jot daf ciy dugal wala xad hammat bihi wa hamma biha dal jey rek wa alxaytu alayka mahabbatan minni di ko jëfandikoo loolu kat baax na ci moom lool kon ñu yem ci ñett ñi mel na ni moom la ñu jox ci ñi bindoon seen tur ci commentaire yi bu ko defee kon suba incha allah rek xale yi dinañ indiwaat yeneen tur yi ci topp bu ko defee ñu leeral ko seeni borom jërëjëf